بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم guddi gi te waxi sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa du waxam du waxam du de fa kullu man anfaqa mawlidil musarrafa maalin bi xëyri sarafin walaw bi xadari dirham nee na nag képp ku jël sa dërëm def ci maalin bi xëyri sarafin nag la wax joxe alal joxal waaye nag jubloo ci yàq walaw bi xadari dirhamin doonte benn dërëm rek nga ci teg fa innahu kaman xadara yawma ulaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasr xayru wara mufahim fu dégg arab yooyu yëpp dem ba ne fa man yuwaasi mawlidu nabina baabal huda falaa yuwaasi bu xadran inda isaabil mufahim nee na boo kii màggal guddi gi bu ëllëgee sax bis penc ci baaxu yàlla ak daraja yonent bi kenn du ko isaab kon guddi gi jar na fonk de waaw fa kullu man adara mawlidi afdalul wara muaziman mubasirin bi sukkurin aw lahmin fa inno qad zafira bi maa yudimul busra wala yulaaxi fi daral yowmal ijtimaahil umami kon lii lépp defe naa lii rek benn baytu bu njëkk bi rek doyul na sëkk sëñ Tuubaa nag yi yëpp nga gis ay xéwal yu ko yàlla jox la mu di ko baaxee nit ñi waaye gis nga ci gànnaar naari gànnaar yi dañ koo seetlu bu baax ci wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin juñ li mu ci niroo yonent bi alayhi salaatu wasalaam Muhammad Fall ibnu Aynayni al Athani da koy xool da koy jàngat ba mu yàgg mbaax gi mu yéem ko mu ne ko yow day walaw naalitil kufaar ahsaari birrikum lama ahraqati naaru xadran jiddul kaafir nee na ko sëñ Tuubaa yow sa fukkeelu ngëneel benn ba la ko wax ahsaari birrikum la ko wax benn bi rek bu ko yàlla séddoo ëllëg jàmm yow ma xeyam yéeféer yi benn yéeféer du tabbi sawar te moom man fal nitu yàlla bu mag la lim bind ci sëriñ bi boo déggee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma naka yaamal yomonu bi la mënil matalibiho meex saaru fàddili ka la wax la jox si abiyaatu gaa yi bind yëpp yow sëñ Tuubaa sa fukkeelu ngëneel bu ci bindkat yëpp doon buñ ko sa ngëneel yëpp bu doon fukk ñu tànn ci benn juróom-ñeenti dañ ko teg fii nee na benn rek meex saaru fàddili ka la wax la jox si abiyaatu bu ci bindkat yëpp dañ bind mënuñ koo jeexal li saaka axsartu hajsan fil madi moo tax dama mudd gàttañ lu ci yow ngir lott bi ma lott pour tagg la xam na sëñ bi ibnu asan na ko man naa li ma xam ci yow laakin na loo xasanaat kun na law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maa taraxu xam na ko man daal li ma xam ci yow mooy yow yiw yàlla def ci yow bu ëllëgee bis pénc bu ci yàlla jëloon di ci sédd di ci compal nit ñi kenn du tàbbi sawar kon nag kooku mooy Seexul Xadim alayhi ridwaanul baaxil xadim buñ fànn yu bëri ci ni mu tëggee yonent bi ni mu ko taggee kenn mës gis ko taggee mu xaddimaat rek doy na sax xoolal mu xaddimaat ñu yéemee ñu bëri dañu ko xool dañ koy jàng ne di jàng xoolal mu xaddimaat waaye naka laa la xuluqin aziim la jël araf wu ne araf waaw li gën a jafe ci arab da koy tàmbali def ci fukki bayti ak ñaar araf waaw yi moom mooy terminé ci jeexalu bayti ba xasida ga jeex ak li mu wax ci mu xaddimaatul amda ci ni mu liggéeyee li yonent bi amul ci fànn gu mu dugg rek amu ci nawle moo tax mu ne mulkul aali al baaxil xadim jaxale aslal xadim liman loo fadlun yéen wasaani fil xidam mbooleem ñi bind ci yonent bi di ko tagg ka ca gën a koy mooy man Seexul Xadim loolu nag yàllaa ma ko defal kon nag mbokk yi ñu ngi yemale fii kàddu yi di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekkee ay atiat te kii bépp aaji boobu nit indi woon yàlla na ko suñu borom fajal ku fi indi woon tawat yàlla na ko yàlla faj bépp jafe-jafe bu ko indi woon yàlla na ko yàlla ubbil ku fi amoon ay jafe-jafe kayit yàlla na ko yàlla jàppandal ñu ngi leen sant baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim yasin wal qur'anil hakim